Mapa moom ni ñu koy waxee Khady Dièye mooy kenn koo xamante ne bii nii mi ngi dëkk Yaraax an feeraay fi la juddoo fi la yaroo wax dëgg fa yàlla fi la juddoo fi la yaroo fi la màggee ba fi ni may tollu nii amoon naa jëkkër waaye dama divorcé am naa ñaari doom yi dañoo dellu waaw maa ngi ne na Khady Dièye ngi ni liggéeyul dara jàppul ci dara du dul di dem place di ñëw di taqale loolu mooy liggéey bi. non man jànguma école mosuma jàng école arabe laa jàng alxuraan daal laa jàng ndax sama maam bëggul woon ñu jàng école alxuraan kese sëtam yëpp alxuraan la ñuy jàng waaw mosuma jàng école. non dama doon jaay ndékki man jaay ndékki jaay reer mooy sama liggéey waaw jaay ndékki jaay reer bi ma bàyyee jaay ndékki beeg jaay reer place laa commencé di dem te léegi dematuma ko. léegi maa ngi toog di taxale waaw préparation Maroc bi man bi may préparé wu sax sama yaay yóbbu ko waaw man la ak sama benn mag bu góor ñoo nekkoon ci préparation yi te préparation lu ma bett la sax ndax dama jéggi saay rek sama mag bi ni ma est-ce que doo dem Maroc man boo fekk na ma xalaat pour dem Maroc yaa ngi dee pour liggéey ma ne ko ankay loolu mën na nekk bi ñu waxee loolu ñu ma réglé ko boobu maa ngi jaay ma réglé ko dem ci ki ñuy wax Sadibou moo ma jaay bee moom ma jaayee bee bi 250 000 bi ma jaayee bee bi mu ne ma fii ak ay fan bi ma nee fii ak ay fan 3 jours laa def mu woo ma nee ma sa bee bi génn na ma ne ko déedéet bee bi génn na ni mënuma bee bi génn na léegi ngay dem. yàlla xam na ne boobu laa defar ñetti yére rek def ko benn saak bu ndaw rek gàddu ko ni sama yaay maa ngi dem loolu mooy tàggu sama yaay bi ma yegg si aéroport Sénégal xam naa fa am problème tuuti ndax fay naa fa sa xaalis ci mbirum foo jëm loo fay def xam nga ku la jaay bii bi peut-être yi fay naa fa di 20 000 ndax xaw naa fa am problème ndax man jànguma moo tax léegi booy bi ma àndaloon moo ma dimbali ci benn côté bi ndax fu ma woo rek léegi moom laay jiital su ko defee mun a wax ak ñoom loolu moo ma ci génnee waaye ñàkk naa fa 20 000 xam nga loolu dafa metti wala bi may dem yor naa 50 000 man bi may dem 50 000 laa yor bi ma fayee ci aéroport bi 20 000 ma dese 30 000 loolu moo nekk argent de poche bi 30 000 yooyu. waaw léegi bi ma yeggee tamit 30 000 yooyu bi ma yeggee ba aéroport Maroc da ngay jëlaat oto pour dugg ci biir dëkk bi léegi te loolu noonu yëpp dafa seer aéroport Maroc boo fa xasee ba yegg pour nga fay taxi dugg ci dëkk bi dafa seer ma jëlaat jëlaat 20 000 na aéroport Maroc boo fa yegg seer dañ naan xamoo xaalis Maroc bi dañ lay nax fayeeku ma 20 000 ma fay ko 20 000 ba presque balaa mooy dugg Medina dama woowaat sama benn copine mu ñëwee mu ne ma defal RVP ma def RVP ba ma ñëwee moo fayaat beneen taxi bi ma jëlaat ma doog a mën a yegg si xanaa kon 50 000 yëpp jeex na te yegguma noonu daal la demee. non man bi may dem man maa àndoon waaye daje nag ay yeneen booy foofu yoo xamante ne bii Sadibou moo leen jaay bii mooy ki ma la doon wax naan la moo fa jàng moo ma mujjee xettali. ndax xam nga boo jàng lu bari doo ko mën am na ñum jaayan bi ak xale yu góor man kese maa ci nekkoon jigéen waaw non bi ma yeggee non man dama ne waa kon fii mooy Maroc man loolu laa njëkk a wax si moom waa kon fii mooy Maroc ci fii moom baaxul moom fii waaye comme que boobu lii la fi indi rek ngay gis ma fanaan fa bu ma fa toogee nag ba fanaan ba set affaire bi nag gën a kii nag ma ne noonu man damay ñibbi ki naa ma bay xel naa ma noonoo toogal ndax mënoo ñëw fii passe sa xaalis pare di ñibbi waat noonu loolu indiwu la fi ma ne naa toog ma toogee may dawal quelques jours di dem aw ma liggéey mu liggéey ba sonn aw ma liggéey sama copine bi ma fekk ji woon
changé ndax boobu amagoo liggéey te yoroo fa xaalis mu changé du ñu lekk su ma bu ñu xëyee nii damay nelaw ba 2 heures mujj gi ndax mënuma jug rek fajar gi yeewu julli xiif daf may jàpp léegi damay obligé nelaw ba 2 heures ma yeewu bu ma yeewoo julli su ma jullee ba pare ma ne xaaral ma génn wax dëgg fa yàlla sama yaay liggéeyal na ma loo xamante ni waruma mën a xiif fii su ma génnee dinaa taxale ba am lu ma lekk ma ñëw fekk sama beneen copine boo xamante ne bii fa laa ko fekk moom tamit amul woon liggéey su ko defee ñu defar añ lekk ba suur naan ba màndi toog ma ne ko nañ fa xaar yàlla rek bu soobee yàlla léegi ñu am liggéey yàlla xam na ko ba jour bi mu gënee metti jour boobu lañ ñu woo ñu ñaar ñëpp ñuy kaa leen liggéey waaw Tanger bi ma kiiwee dem naa Tanger ma demee Tanger nag Tanger tar ndax Tanger góor rek nga fay fekk ak ñag yeeg yooyu Tanger metti ma nekk ci kër goo xamante bi ay góor kese fay nekk góor kër gu rëy ndax étage lay doon xale yu góor yi kese fay nekk léegi am kii yooyu karanka yooyu sa mel ni genre matt du dugg sa biir rëy moo fa nekkoon fa la ñuy tëdd maa góor ñi ñooy boo ko tëdd affaire bi metti bu ñuy añ ceeb la ñuy jël ndugg kese lay am ndax xam nga Maroc bari na ndugg lu jum kese lay am buñ paree xale yu góor yi ñoo koy togg buñ paree ñoo koy bokk teg léegi boo wéree sa yére naari sàcc ko affaire bi metti boo demee àll ba militaire yaa ngi taxaw dañ lay dàq ji te buñ la jàppee moom mooy pare nga dangay daw booy bëgg a dee sama tànk yi ci foofu laa ko jëlee ba léegi ci Maroc boobu nga xam ne kon Tanger metti na trop mbëkk bi metti na barki yonent bi góor dëgg ko mën góor dëgg moo mën loolu ndax Tanger metti na militaire yaa ngi taxaw kii yi lay jël yor seen gaal yi buñ la jëlee ñoom buñ la xasee ba enquête sa pare seen yoon nekkatu ci boo sa tànk bu laalee ndox yow pare nga dootoo jote ci sa xaalis xam nga loolu dafa metti te militaire bu la jàqjee boo dawee tamit ba gaal gi tëmb yow it ñàkk nga sa xaalis kon far foos fi rek yow di nga dugg ci biir gaal gi te balaa ngay dugg dafa metti militaire yaa ngi yor pistolet ñi ñu yor jaasi ñi ñu ngi yor jaasi ñi ñu yor pistolet ay daw lay doon jour bi ma njëkkee teg ñi ngi nekk 30 personnes 4 personnes ñoo yéeg 3 góor ak man maay seen jigéen ñuy 4 personnes ci biir soñaat bi biñ yéegee tamit ba dem ba ci biir géej gi bato naar yi moo ñu jàpp waññiwaat ñu te buñ la waññee dañ lay sànni ji mi ngi mel ñoom ñoo sànni la foo xamante ne dangay doxee Mbuur ba Yaraax yow Yaraax nga dëkk Mbuur lañ lay sànni te doo am oto yow dangay dox ba yegsi te boo doxee ba yegsi dangay demaat duggaat ci biir gaal yi boo duggaatee tamit boo amul chance tamit dañ lay sànniwaat bu la sànniwaatee tamit nga doxaat ñëwaat boo amee chance nag nga dugg waaye soo duggulee tamit comme ni ma dañ lay sànniwaat nga doxaat ñëw te dox boobu yëpp di ñëw xoolal fii Mbuur ba Yaraax loolu metti na te buñ la man moom mujj gi bu ñu ma sànnee damay tappale feebar damay tëdd fuñ laal ma ne uy bàyyil ñu fuñ laal ma yuuxu xale bu góor bu ma dendal ni ko toogal nii lu ma wax rek yow waxal loolu yow yaay sama rak toogal nii mujj gi noonu laa ko defee buñ nee yóbbu hôpital buñ nee ba hôpital docteur yi dem nañ ba xam ne ñun dara duñu jot sànni bi moo ñuy rey ñu ne dañoo feebar buñ demee bàyyi ñu hôpital ba docteur dañ naan jugal siir nee na ñoom naari dem nañ jug dem su ko defee dangay jug dem boo jógee dem tamit beneen jour dañ lay woo mbëkk am na gaal gooy teg nga demaat soo demaatee même chose amul yaa ngi may gaañ amul dara moom kay dangay onk rek waaye doo wax ndax mënoo wax ba nit puus loolu xam nga ne metti na nga nekk fa mën nga toog Maroc mën nga toog 3 jours doo am loo lekk doo sangu ndax demoon nañu ba dëkk ci armeer yi barki yàlla ndax naare dañu génne kër yi ñu nekk dañu fa génnee ci armeer la ñuy dëkk fa la ñuy toggee fa la ñuy fanaan jël matelas yi ñu yoroon fa lañ ko lal armeer man fanaan naa armeer 1 mois 1 mois boo xam ne maa ngi ko fanaan ci armeer ci xale góor yi laay nekkal foofu
ndax ñu ngi fa yor benn cin benn bool benn cumwaar yu ñoo xam ne moom la ñu mën a toggee bu mën a lekk yooyu lañ fa yor nekk ci biir armeel yi xam nga ne armeel amul douche amul dara loolu dafa metti loolu yëpp ñu dund ko te loolu yëpp Tanger lañ ko dundee loolu dafa metti Tanger lu tar la metti na trop naare bu na jotee dóor la saaga la te doo leen def dara loolu yëpp nga boole ko di ko muñ xam nga loolu metti na dund bu metti la ko dund Tanger yëpp Tabaski moom a gën a choqué Tabaski yow xoolal lu toll ni Tabaski nga toog ko ci ay armeel munoo dem fenn lekkoo naanoo non jour Tabaski dama toog man dama jooy dafa feeb bi dafa ma marqué ndax su ma xalaatee sama Tabaski fii ak Tabaski boobu ma dal foofu noonu affaire bi dafa ma marqué dama jooy carrément yàlla xam na ko xale góor di ma defal man leen noonu lii dafa metti ndax lii xool naa ba xool waaye tukki jarul lii nii laa leen ko dox man leen tukki moom lii tukki jaru ko lii dafa metti dafa tar ndax danga tilim maa ngi tilim jeex tàkk kenn xamul li may nuroon ndax xoolal yow nga nekk jigéen nekk ci àll bi nekk fa ay ñaata weer moo foo sangoo sa lekk demeewul noonu sa naan demeewul noonu nga sonn nekk ci biir xale góor yi dafa metti dafa tar dund bu metti la Tabaski ma gën a marqué laa la wax Tabaski jour Tabaski lu ma marqué la dama jooy surtout maa nag Tabaski bañ reyee xari noonu ba añ ba pare bi ma sama yaay woowee non moo tax ma la Tabaski man dafa ma marqué bi sama yaay woowee man dama ne lii du dëgg mënu ma ko wuyu téléphone ndax dama doon jooy du jooy ba coupé téléphone bi ndax dund bu metti bi mu fay dund Tanger dafa metti mbëkk bi metti na trop xale bu góor bu daw bu ñibbisi du sa yambarte metti na trop jàmbaar dëgg moo koy déggu jàmbaar dëgg mooy déggu Tanger mbëkk bi dafa metti te naari nañu bon waaw bi ma nekkee foofu wax dëgg fa yàlla loolu am na fa ndax naar yi ëpp ci luñ koy def ndax sa bu waaw boo demee sexe sexe yi naar yi dañ koy def ndax boo ñëwee seen bunt li naar dañ lay tàpp sa taadi la ñuy tàpp wala ñu naan fog am fog moom est-ce que mën naa ko tudd sax ci kii bi fog mooy rapport naan la kañ def rapport li ko defee te bu ko naar boo ci saaga mu génne la jam moom kay doo wax buñ lay saaga naan la kaañu def rapport ak yooyu yëpp da ngay muñ dem sa yoon ñu ñëw tàpp sa taadi doo wax xam nga la yooyu yëpp nga koy dund tamit ci dëkk jàmbur du sa dëkk dafa metti ndax yow boo xalaatee nga laal naar ñu ne la tëj ci kaso bi te buñ la tëjee yow tant que man Dièye gi ma santoo Dièye yow doo ma seesi buñ bokkee sant rek nga may seesi moo bokkule yow sant doo ma seesi xam nga loolu dafa metti te boo fa amul koo bokk sant kan moo la génnee ci kaso bi loolu moo fa am metti na torop naare bëgg nañ sexe saay nañu sa biir taxaw sa appartement lañ lay xaar di tàpp sa taadi naa lañ def rapport te doomu sañ a wax yàlla xam na ko moo tax su may génn jiin laay sol takk ko mu dëgër xam naa ne moom balaa nga may simi dina metti torop nit ñi dinañ ñëw man presque delloosi nañ ma lu ëpp 10 fois heure bu ma tegee ñu delloosi ma dëgër bopp rek du ma bàyyi ni ma delloosi ëpp na 10 fois laa la waxal ne ba ma sonne nag ma ne instant bi moom dee naa moom metti la ma dajeeg borom oto bu trian mu mettete man moom xanaa sama yëpp a metti ndax bi ma ñibbi si borom oto bi tamit ci oto bi fay naa ko ba pare waaye dafa doon leb suñu xaalis leb sama xaalis nekk da moom oto bi mu yor du dugg Sénégal dafa primé te oto bi moteur bi baaxul oto bi di paan ñi na Sénégal Maroc ñu ngi koy daw 3 jours wala 2 jours ñun oto bi def nañ ci 4 jours ba 5e jour bi lañ yegsi te jour tabaski lañ yegsi jour tabaski te mi ñu yemale frontière te waroon nañu indi ba biir Sénégal mu leb suñu xaalis bi mu lebee suñu xaalis ñu dem ba biir frontière ñu ko oto bi du dem léegi ñu ne ko jox ñu suñu xaalis mu ne Orange Money lay xaar
fekk na moom xaaru orange moom daf ñu doon teg dil maag moom ba guddi ma poñe ko ni ko far foosu danga may jox sama xaalis te képp ku mu àndal ko ne ku ñu bokkoon oto rek danga koy jox xaalisam yow doo fi bousé mètre orange moo ne ngay xaar kañ dem ci orange moo ne bi ndax yow bi ñuy ñëw lañ la fay xaalis bi foo ko dugal nga mën a leb suñu xaalis si yoon ba yëpp jëndee ko gasoil loolu mënul nekk mu nekk benn espagnol bu tërian sax ci laa ko jutalee poñe ko am benn gambien bu ma gis foofu gambien bi moo ma fi xeetali ma ne gambien bi yow nee na policier nga gambien bi ñëw tegal ko lu tar sax ñu jiital ko dem ci orange money ba bañ demee ci orange money mu retiré bi mu retiré nag ci la ñu doog a jox ku ci nekk sa xaalis lim la ameel bi muy joxee suñu xaalis ñu jëlaat oto dem ba Ndar bi ma demaatee ba Ndar man presque sama bagage yëpp réer maa ngi jëndoon ay meew ay suukar ay warga yëpp laa jëndoon takk ko ci benn saaku yooyu yëpp gisuma ko sama valise daal laa gis sama valise yére bi ma gàddoon kese laa gi waaye yeneen bagage yi mu yóbboon yëpp dañ ko sàcc yëpp lañ sàcc non ankay ndax ni ma ñëwee noonu après ñoom ñoo jël seen alal di ma faj wax dëgg fa yàlla metti na ci ñoom ndax après ñoom ñoo jël seen alal di ma faj ndax nga yow tukki ba ñëw ñu yaakaar ci yow indiwoo dara ñoom ñooy mujj jëlaat sa alal di la faj moom moo jël sama xaalisam di ma faj di ma yóbbu hôpital damay ñëw ñuy faj sama tànk yi mujj ñu mu yóbbu ci ay maara noonu laa ko jàppoo ba sama tànk bi wér waaw wax dëgg fa yàlla sama yaay du lekk du naan man maa nekkoon problème am moom tànk wéruma rek moom du am jàmm noonu daal mooy loolu daal li may conseil ñu bëgg mbëkki laa la wax de muy góor muy jigéen conseil yu ma kenn mu mbëkki jamono ji ndax xam naa ne metti na tar na danger tar na policiers yi bon nañ militaires yi soxor nañu policiers yi bon nañu lu tar lañ lay def mujj gi ñoom buñ sonnee ci sànni bi sax dañ lay téye di la mbugal yow xoolal mbugal lu mettee di la mbugal da dama ko àllaaxira loolu dafa metti moo tax diggoon lu ma ko kenn nañ toog fii liggéey ku sa wërsëg nekk di nga jël vol nga dem Espagne man dama Khady maa gën a bëgg a tukki Europe waaye dematuma Europe man bu dee mbëkk mi rek ma xam ne duma dem Europe xanaa vol daal bu tegoo naa dem Europe waaye mbëkkiw ma mbëkkaanoo ma digalewu ma kenn ku xamante war ngaa mën a dem mbëkki ci ndax metti na torop policier yaa nga fa te duñu bàyyi militaire yaa nga fa duñu bàyyi te ñi lay tegal dañ lay teg a pare lekk sa xaalis ndax xam nañ ne militaire yaa ñu ngi lay xaar policier yi ñu ngi lay xaar waaye ñoom comme que sa xaalis dañ soxla duñ la wax dëgg bi boo yegsee dañ lay encaissé ni la fi dara amu fii xoolal affaire bi méttiwul ay boo yeggee doo too ko defati